rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi ñëwaat nañ seen émission bii di al anis fi ayaami ramadan, sunu àndandoo sunu wettal ci biir weeru koor. Mbokk jullit yi nu ngi ba tey ci waajur ni mu war a taxaw doomam ak njëriñ yi nga xamante ni moom la am ci sunu téere bii nga xamante ni moom moo di madaaminu tarbiya al ijtimaaiya fi sunnati annabawiya min xilaali kitaabi al adabi al mufrad lil imam al buxaari te suñu mbokku docteur Alioune bind ko muy am solo, muy téere bu am solo mu nekk teesu magistère am. mbokk jullit yi ñu ngi ñëwaat ci beneen tomb boo xam ne waajur wu nekk war na koo taxawee ci doomam ngir mën koo yarin woo xam ne yarin wu baax la, waaye ngir mën a dëggal kóllëre gi nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo ko sàmmloo waajur wu nekk ci doomam. ci bi ci des wala biñ ci jàng tey mooy at tarbiyatu wa taalim, mooy éducation ak enseignement, jàngale ak yar, muy ñaari baat yoo xam ne nag yu bokkul la. nit buñ ko jàngalee ba mu xam dañ koy jàngal, dañ koy yar ba mu yaru. war na ci waajur yi ñaar ñëpp ñu yar xale bi, jàngal ko, rawatina ci al manhajul islaami, manhaj boo xam ni manhaj bu set la, manhaj bu mucc la, ndax yar bu rafet ci doom warteef la ci yaay ak baay. ndax nit ki li mu wuuteeg bàyyi ma rek mooy yar. yar nag suñ ko waxee mooy yar boo xam dafa dëppoog li nga xam ni moo di gëm-gëmu nit ki, rawatina jullit bi, ci li nga xam ni moom moo di diineem ak ay orientation yi nga xam ne mooy yi lislaam joxe ci ñu yare ko xale. loolu kóllëre la goo xam ni yàlla moo ko gàcc ci loosi yaay yi ak baay yi. saa yi soo xam ne gàttañ lu nañ ci, saa yi soo xamante ni defuñu ci lañ ci war a def rek, nañu xam ni dugal nañ seen bopp ci njaaxum. waaye tamit suñ ko deful ba xale yi tàbbi ëllëg ci ay mooy yàlla, tàbbi ci jàdd yoon, tàbbi ci al inxiraaf, nañ xam ne yawmal qiyaamati faw yàlla dina leen ko laaj. maanaam jur doom sànni, képp ku ko def ba doom je loola doon sabab tax mu feddi ab géew ba yàq ci kaw suuf, na nga xam ne ëllëg faw di nga ko am leen teeg sa borom subhanahu wa taala. ndax yàlla moo ni doom responsabilité la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisu Abdullah ibn Umar mu ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te ku nekk des na ko laaj la muy sàmm. mu ni fal amiru alladi ala nnaas raa'. nee na njiit li nga xam ne moo jiite nit ñi ab sàmm la, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, des na ko laaj càmmuteef googu nu mu ko sàmmee. wa rajulu raa'in ala ahli baytihi. mu ni góor ab sàmm la ci waa këram, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, des na ko laaj nu mu ko sàmme woon. wal abdu rajuli raa'in ala maali sayyidihi. mu ni jaamub doomu aadama ji wala ab surgaam ku ñuy laaj la, sàmm la ci alali patron, wa huwa mas'ulun anhu, des na ko laaj. ala kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. kon ri'ayatu rajuli li ahli baytihi an yakuna bil infaqi wa tarbiyati wa tawjihi wa taalimi wal amr bil maarufi wa nahyi anil munkar wa bayaani ma yaxtaajuuna min amri diin. maanaam ri'aya bi nga xam ne mooy taxawaay ak càmmuteef gi nga xam ni góor gu nekk war na koo taxawee ci sa njaboot, mooy nga yor leen ci dépense. bu ñu jooy dara te fekk na am nga ko, bul gàttañ li ci loo man, donte nag bul yàq. waaye tamit nga yar leen, waaye nga orienté leen tamit, waaye nga jàngal leen, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, ak lépp loo xam dañ ko soxla ci seen wàllu diine nga maanaam taxawu ko. loolu mooy tax yar ak jàngal nekk ci boppub li nga xamante ne moom moo di relation bi dox ci diggante doom ak ay waajuram. maanaam loolu benn rôle bu am solo, bu fondamental la, bu am solo. ndax li nga xam ne moom moo di ab famille, moom ci boppam mooy environnement bi nga xamante ni fa la ñuy yare gone yi. xale bi environnement bi koy njëkk a animé mooy bi muy dund ci diggante yaayam ak baayam.
maanaam daanaka moo koy façonné ba su génnee ci société bi la mu tibbee ci kër ndeyam ak kër baayam loolu rek lay génne mooy reflété wu ci moom ci bu génnee ci société bi tax waykat ba naan al ummu madrasatun ida aadattaha aadatta shaaban tayyib al araq nee na yaay mooy école yaay mooy école moo tax wolof naan jigéen jànkaanewul nday jaay sëriñam kon ñaari waajur yi dañoo sàkku ci ñoom ñu yar seeni doom ci uslub boo xam ni bu dëppoog diine la bu dëppoog diine nag buñ ko waxee mooy awalan pas-pas bu wér xale bul wax ni xamul dara waaye teel koo yar mu am relation ak boroomam kan mooy sa boroom yàlla kan moo ñu moom yàlla kan la ñuy jaamu yàlla kenn du ko bokkaale loolu xale bi di ko màggaale di ko dégg waaye nag muy gisit nga koy pratiquer boo ko yore ci lu nga yar ko ci ay jikko yu rafet nag li ëpp ci xale di xam xale xamul luñ koy wax mais lu muy gis nit di ko jëf la xam nga fexe ba xale bi sa manque gi nekk ci yow bu mu koy gis bu lay dégg ngay wax lu du dëgg bu lay dégg ngay saaga bu lay dégg ngay xastaate bu mu lay gis ngay jël alal joo moomul bu mu lay gis ngay làqatu di def loo xam ne doo ko def ci kanamu nit ñi loolu lépp xale bi bu koy gis daf koy inspiré daf koy jël te su paree xale lu mu jàng rek su paree daf koy daal di bëgg a pratiquer mais nga yar ko tamit al adab al islam yi teggin lislaam lekkal ndi joor bul ko wax lekkal ndi joor rek mu jàpp ne lekkal ndi joor maanaam nit dafa war lekk ndi joor déedéet danaa ko yonent bi dafa tere kuy lekk càmmoñ yow xanaa xamoo ne jullit nga jullit ndajoor lay lekkee wala nga ne ko yonent bi ne seytaane mooy lekk ndi joor kon nga teel a def ci xel mi ni lii kat ak jaamu yàlla la d'accord rafet na parce que ku gis lekk ndi joor gis lekk càmmoñ xam ne lekk ndi joor moo gën a rafet waaye tamit da ci jëgaale ni ak jaamu yàlla goo xam ne plus lu rafet loolu da nga ci amaale fayu sa borom jàngal ko teggini sharia teggini lislaam jaare ko ci yoonu alquranul karim ak yoonu sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak yariin bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan yare parce que ñu baree bari ci jullit ñi dañu am benn complexe ak yaras te mooy jàpp nañ li tubaab bi bind ci wàllu éducation loolu rek moo mën a yar ba lu baree bari ci suñ programme yi ñuy jàngale suñ xale ci école yi sax programme feneen lañ koy jëggaane te ñuy jàng ci école yi lu ëpp 95% ay jullit lañ mu mel ni amuñu diine joo xam ne dafa jàngale yar te ñi ëpp lu ñu jàngale yar ñi gën a baax nu ñu jàngalee yar ñu gën a yar ci àdduna mooy ñi àndoon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam biir alquranul karim li ci nekk ci ay yarin li ci nekk ci ay yoonu yarin li ci nekk ci ay nu ñu mën a yara doomu aadama kenn xamul mu toll mais li nekk ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam téere bi benn la ci al adabul mufrad maanaam li ci nekk ci xeetu maanaam lu nit mën a yari nit kenn xamul nu mu toll ñun ñoo ko xamul wala ñun ñoo am complexe maanaam jàpp ne jële feneen mooy tax ñu mën a nekk ay nit waaye fekk na boobu la ñuy jëggaani feneen mu ngi ci sunu biir bokk na ci yarin woowu maanaam nga di ko yare waxtaan di ko nettali ay xissa yu gàtt di ko jàngal ay jaamu yàlla yu gàtt rek ay waxtaan yoo xam ne léeg-léeg da ngay dajeek moom même bu fekkente ni parce que loolu ñu bëree bëri léegi bàyyi nañ ko mais al julasaat al usariya suñu mag ñi dañ ko daan def ginnaaw timis njaboot gi yépp toog góor gi tax di waxtaan ak ñoom bu njëkk sax même bu dee ci côté léeb bu dee kër gi mag a ngi fi ñuy léebal xale yi léeb yoo xam ni léeb bi def ci ñoom jikko la léeb bi bañ ci ñoom lu bon la léeb bi def ci ñoom jom ak mbañum rus yooyu yëpp dañ ko daan def mais léegi daanaka ak adduna bi li mu tasaaroo mais ak téléphone yi léegi da ngay gis ab famille lëmm toog ci benn salle ku nekk sëgg ci sa téléphone ba sa papa sax boo bëggee wax moom message nga koy envoyé
danaa ko papa envoyé naa le message xoolal envoyé naa le message te yéen ñaar yéen ngi toog ci même benn salle mais loolu lu garaaw la. loolu tax na mu am benn infisal mu am benn rupture bu dox ci diggante waajur yi ak seen doom yi xamatuñ ci lu ñuy xëy xamatuñ ci lu ñuy gont moo tax mën ngaa yor sa doom ba mu xëy dugg ci njaaxum goo xam ne daf lay bett c'est parce que yow xamuwoon sax ci sa doom ci lan la nekk te pourtant yéen a ngi xëy yéen a ngi gont c'est parce que relation boobu yii ñëw na dagg yëpp kon fexe bay toog ak moom di waxtaan ndax képp koo xam ni taxawu nga noonu sa njaboot ci yaral leen noonu ci jubbantee leen noonu ci jàngal leen noonu jàngal leen topp yàlla di julli yow ci sa bopp te booy julli su matee juróom-ñaari at nga tàmbali ko di ko woo muy julli su amee fukki at bu bungutu julli sax nga gëtan ko ci julli booy dem jàkka ja bu dee góor ñi nga yóbbaale leen ñoo leen dem jàkka ja jigéen ñi xale yu ndawaan yi juróom-ñaari at jëm kaw aywa jóg leen ngeen julli waxtu julli jot na ñu koy dégg mais yow it ngay julli seen yaay di julli ñu dégg ci sa wax ci sa biir communication ak ñoom bi turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonante yi ñu ko war a bëgg warmaal gi ñu ko war a warmaal baaxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp maanaam ak dundu mag ñu baax ñi fi nekkoon moo xam ci saxaaba yi la ba ci sunu mag ñi nga xam ñoo dikkoon ci réew mi la chaque ay mag ñu baax ñu tedd ñoo xam ne mën nañoo jël ci ñoom ay référence jël ci ñoom ay bind xale yi di ko dégg mais bu loolu amul nag maanaam yaa ngi yar bomb ci sa kër parce que nit ku ñu yarul moo gën a yées ci lu ñu yarul xar boo ko yarul tàggat ko muy mbëkkaate fas boo ko tàggatul ba man ko war ak gépp jur goo xam dañ ko war a tàggat boo ko tàggatul danger yi muy am àggul ci maanaam benn ci téeméer ci nit ku ñu yarul maanaam nit ku ñu yarul ci kër moo ko yar bomb ci kër ñoo yam bis bu explosé lépp lu fa baaxoon dana yàqu ndax képp koo xamante ni danga neenal yar sa doom jàngal ko lu koy jariñ waaye bàyyi ko rek mu doon wëndëng boo xam ni fu ko neex xëy fu ko neex gont maanaam loolu xamal ni yàq nga ko dëgg-dëgg yàq loolu mooy yàq nit yàq gone dëgg-dëgg dañu naan fils à papa jàpp nañu bari mooy jël sa doom lu mu bëgg nga defal ko fu mu ne nañ fa dem nga dem fa dem ak moom sorti dem ak moom ci marché bi jox ko xaalis mu jëndi Dakar loolu bu ëppal baax na kenn waxul loolu baaxul mais bul fàtte mukk éducation bul fàtte mukk teel a yar bakken bi ci su amul mu mën a muñ bu amul mu mën a muñ mais topp sa man-man bi nga man tey bul jàpp ne li nga man tey suba loolu ngay man tey mën ngaa man suba doo man soo xasoo yar nag gone gi ci lu mu bëgg rek nga jox ko bu ëllëg su bëggee dara loo amul daf koy sàcc loolu teel yar xale bi ci loolu bu ëllëgee nag bu loolu amut maanaam di nga ko lor te it nag lor gongi ko lor doo ci mucc yow dafa am kenn koo xam ni dafa am ay doomam yoo xam ni yaru leen bàyyi na leen ñu firgi doon ay wëndëng fu leen neex xëy fu leen neex gont bis baayam di ko yedd nan ko sama doom yow lii nga ma faye mu ne ko yaa abati innaka aqaqtani sagiran fa aqaqtuka kabiran adaatani walidan fa adaatuka cheikha mu ne ko déet baay yow yaa ma gotti yaa ma dënge ba ma nekkee xale ma dënge la ba nga nekkee mag yaa ma sànq bi ma nekkee xale ma sànq la bi nga doonee mag kon xale bi xamal ni moo la war a représenté ci àdduna waaye boo demee ba mënatoo fa nga ko féete woon ci loppanti ak taxaw moo la fa war a féete waaye nag kan mooy man loolu mooy ki xam ne jàngal nañ ko d'abord jàngal nañ ko àdduna bu dee njàngum àdduna lu baax la mun te ñàkk parce que ci àdduna lañ nekk waaye fekk yar nañ ko ci diine parce que lu nit mën a jàng boo jàngoon ba raw ci àdduna te amoo njàngum diine wala amoo yarub diine sa xam-xam boobu balaa lay doon ci ñoom ñaata nit ñoo jël seeni doom jàngal leen fayal leen ci université yi gën a kawe ñu dem ba am métier dem ba occuper ay responsabilités yu rëy ci réew ma ñu nekk nu ñu jëf leen teeg seeni baay ña ca tànn ci ñoom dañ leen di ber ci benn appartement dem ak seeni jabar ñoom
ak seeni doom seeni waajur presque weer ba weer lañ leen di gis wala ña ca tane semaine ba semaine lañ leen di gis maanaam yu bëree bëri am na sax ñoo xam ne dañuy dem ba dañ leen di jël yóbbu leen ci daarul musinniina yi mooy paa yi ak maire yu màgget yi fi ñu leen di yóbbu fa lañ leen di dem daal leen di dénkaane parce que dañuy jàpp ne yow da nga leen xatal ci kër gi loolu lan moo ci yóbbu nit mooy ku ñu yarul woon yaru diine waaye koo xam dañoo def ci moom diine lu sa waajur di gën di màgget nga gën di ko bëgg ndax sa xel bis bu nekk mu ngi nekk ca ba ngay nekk as cuux su ndaw mu di la boot di fanaan ak yow di yendoog yow di sonn ak yow soo xiifee mu feebar boo feebaree mu feebar su dee ñëwee mu bëgg koo jël bàyyi la loolu jóge ci sa xel mais loolu yaru diine moo koy def ci doomu aadama moo tax xale bi bokk na ci lin yaayam ak way ju baayam war a gën a góorgóorlu ci lekk sax ak naan ak solu ndax xale bi nga xam ne bu lekk gi dafa limité solu gu limité na xëy na sax lu baree bari limité wu na mais yaram maanaam dara manqué wu ci kooku dara rawagu ko ëllëg insha allahu taala lépp mën na ko dabaatal waaye nag lu mu mën a am te yar ba rëcci loolu lépp dina ko ñàkk te képp ku ko yar ci loolu it di nga ñëw bis wala bis dina ñëw nga rëcc ko kon mbokk jullit yi tomb baa ngi noonu bu yaatoo yaatu la suñ ci doon xuus du jeex kon dañuy taxawlu foofu rek ba del si waat hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbati ilmi ilayhi aslam